xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Anta Babacar Ngom di ak personnalité politique bu kenn dootul présenté ci réew mii di Sénégal di njiitalu parti politique biñ dippee alternative pour une réveil citoyen ARC yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mii di Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm si li ni mel kii di Anta Babacar Ngom ne ginnaaw ba mu jëlee ndogal daal di bàyyeekoo ci coalition politique bu bokkoon ci opposition bi te muy FDR Front pour la défense de la démocratie et de la république ne daal di waxtaan ak waa partem bi nga xam ne moom la daal di sos ci réewu Sénégal te muy alternative pour une réveil citoyenne nee nag si li ni mel daal dinañuy waxtaan jëmale ko si ndax dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal ndax waa partem bi war nañ cee daal di mën a bokk waa wala déet ne si li ni mel nag bépp instance dirigeante bu daal di nekk ci parti bi daal dinañuy toog daal di ciy àddu te ne ndogal bi nga xam ne moom lañ daal di mujjee jël moom mooy que ne dinañ dem daal di teewee ji ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal ndax ne dafa daal di bëgg a nekk ku logique jëmale ko ci ay position yu muy jël ci ëttu politique bi ne président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci boppu réew mi ba mu woote woon akub dialogue national waa parti bii di ARC dañoo demoon daal di koy owu yi donc ne bu beneen parti ñëwee tamit au pouvoir bu ootee akub dialogue national ngir ñu daal di waxtaan daal di ut ay solution jëmale ko ci naka lañ daal di assainir espace politique bi ne lu leer ba am tamit moom mooy que ne waa parti bii di ARC dañuy dem daal di uy yi ci dialogue national bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.